beneen bi ci des mooy nit ki nga xam ne dafa giñ ba noppi mu dem ba gis ne bàkkaaru na ca ngiñ la, soo koy kafaaraal leel ay jirim ak woddu leen, loolu xeex ñàkk la. yooyu bu ñuy takk bu di takk da ngay joxe. buñ demee it ba àgg ci nit ki am alal day joxe muy zakat, kan la koy jox day dellu ci way ñàkk yi. yooyu yëpp soo ko xoolee système bi nga xam ne dafay tax ñàkk nit ñi duñ koy muy dimbalante, addiye ci la bokk, saraxe ci la bokk, maye ci la bokk. yooyu yëpp ak leble tey bàyyi xel nag nit ki su amee fay la, waaye bañ ko def it lii xew léegi ñoon ñax gu wow dana lakk gu tooy li tax ñu bari duñ lebleeti koo lebal mu tëdd ca du la fay nga yóbbu ci yoon tabarkalla. kon juróomi yëf tamit bokk na ci ki am ñi am war nañ koo xam. benn mooy an yaarifa maqsuudal maal, an yuraayi jihaata daxlil maal alxadrul mustafada. ñeenteel an yuraayi jiha. juróomeel ba mooy an yusliha niyatahu fil axsi wa tark. bu ci nekk am na lu ci xaw a tege waaye dafa waxtu wee xaw a gàtt duñu ko may. nit ki bañ a def ne yàlla soo ma mayee ba ma am dinaa def nangam. la in ateenaa min fadlihi lana saddaqanna wala nakunanna min as-saalihin. kon ndekete def lu la war ci sa alal day tax ñu dugal la ca kuréelu saalihiina ñu baax ñi. ba mu ne woon yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ud'u llaha li an yarzuqani maalan, topp ko ba mu jox ko alal ja tax julli jeetut dematu leen hiyaasu billah. ba mu demee ba àgg ci jël sadaxaat di ko joxe yonent bi ne ko soxlawu ma, Abubakar ne ko soxlawu ma, Sidna Omar ne ko soxlawu ma, ci jamono Usmaan mu faatu. kon loolu bokk na ci yi nga xam ne tabarkalla alal buñ ko yoree te xam ñi yor alal buñ ko yoree dana xeex ñàkk. waaye tamit bokk na ci tër système buy tax bañ a dugg ci ay wax rek. dama la wax léegi ne la Sëñ Tuubaa mbooloo mu bare ko toppoon mais fexe na ba kenn xiifu kenn maru. lan moo tax duñ ci joxe misaal te pourtant mbooloo mu du jeex la dëkk la defoon. parce que bàyyiwuloo nit ñi jalaloo njaareem, bàyyiwul ñu jalaloo Tuubaa, bàyyiwul ñu jalaloo, daf ne ku nekk demal ba ci àll bi. booba fi économie Sénégal toll mooy bay. gis ngeen maam Thierno am na année boo xam ne biñ demee ba te booba colonial bi ñoo fi nekk saqam la tijji junniy barigo gi gerte sëñ mun jaay areen sëñ Murtada def na système buy tax loolu muy waqf. état bi def na ko léegi, kañ la ci jiitu woon di ko def. ñiy jàng ci Azhar mu leen embauché di leen fay. kon kooku dafay xeex loolu ba tey lutte contre la pauvreté. aspect yu bari la. kon am na loo xam ne jëlee nañ ko ci, kon nañ ba jël loolu tamit ay bind, parce que nit boo amee référence loolu rek lay jariñ. loolu rek lay jariñ, amul leneen. li nga teg sa bët nag dafa gën a wër te gën a wér lu bari lu ñu lay misaal te doo ko xam. xëy na ñu tëjee ci wërsëg ak nit ñi jëfandikoo wërsëg li ci Sëñ Tuubaa jàngale. daf ne allahu yabsutu risqa liman yasha min ibadi, ak wala basata allahu risqa li ibadi la baxaw fil ardi. mu ne ar risq fil xalaali laysa yuxassir aw laysa yuxassar aw laysa yaxsudu fiihi wa xasdu. mu ne waaw li mu bëgg a wax mooy xëy na mbind mi dama cee jum waaye waxin wi day dëng su ma waxee noonu. dafa jub rek ne ar risqu fil xalaali, wërsëg ci lu lew ku ne xam loo ci mën a am du doy. waaye espace bee xat, xam naa ni ma ko bindee baat yi xamatuma ko nu ma ko bindee dëgg-dëgg te bëgguma ko waxal lu dul noonu. waaye damay wax fi ne inna risqal abdi la wax kulluhu xalaal. loolu la Sëñ Tuubaa daf ne wërsëgu jaam bi lépp dafa dagan, parce que jullit bi la wax benn. bal kullu ma yantafiu bi fa huwa risquhu, lu mu ci jariñoo mooy wërsëgam, lu mu ci jariñoo du sa wërsëg. moo tax kon boo dégg ñu naan sarax leen ma lu ngeen joxe yéen a ko moom. wasaalika rubbama kaana xayru xalaal. Sëñ Tuubaa ne nit mën nay am te mënul garanti ne ñëpp li nga am lépp dafa dagan. moo tax mu ne isaaq xaalallaahu tabaaraka wa taala li ibaadihi lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. mu ne looloo tax yàlla wax nii ne bala ngeen am li ngeen bëgg da ngeen di jël ci li leen yàlla may di ko jox ngir yàlla. mu daan ne nag sëñ bi daal ne kon
li leen yàlla jox ci alal yan xasimu xismay ni am na ñoo xam jàpp nañ ne bindul ci lu mel noonu mu ne alal ñaari xaaj maa yastainu bihi ala taa li rabbihi bil waajib wa bil mandub mu ne li nit ki di jëfandikoo ci topp yàlla ci li war ak ci liñ sopp wa huwa at-tayyib minhu nee na loolu moom lu baax la waaye lépp loo xam ne wa ma yadfa'u bil haram wal makruh an waajibihi wa an mandubihi lépp loo xam ne day tax nit ki du def jëf araam ba tey baax na mooy man yàlla may na ma takk naa soxna tax na du ma mooy kon loolu ku ne xam ne dox na sa digganteeg lu xaraam loolu la jubloo wax beneen bi ci des mooy say mën doobaat mooy war naa dox ak mbokk war naa dimbale war naa nanga war naa ndimbal sax ci farata lay parce que wa taawanu alal birri wa taqwa waaye mu misaal daan ne misaalu haza abdin mu'minun basita lahu fi risq min tayyib wa xayrihi am na koo xam ne yàlla may na ko lii lew na lii dagan la lii dagan mu ne fama taaba minhu yasta'inu bihi wa yu'inu mislahu ala taaha lépp lu dagan ci moom na ko seet rek bu ci mënee dimbale nit ki rek Sëñ Tuubaa nee na loolu lu dagan la su ko mënul rek nee na xam ne loolu dagan parce que yàlla du nangu loolu mu daan ne nag li anna al abda isa tawajjaha ila ibadati rabbi tawajjaha al haramu ila wajibihi lu yufsidaw wa tawajjaha al makruhu ila mandubihi lu yufsida neen day jaam bi day def ne bu jógee ci lim am bëgg caa jaamu yàlla day am lu jóg bëgg a yàq li ko yàlla farataal ci liy warteefam waaye amit leneen loo xam ne lii dafa jóg bëgg a yàq mandoobam mooy ay makruhaat kon nag bi yàlla doxee sa diggante nga jëfe ko ci xéewal ak koom-koom kon loola na nga seere ne yàlla da ko nangu moo tax waaye nootiya mu ne nag léegi foofu nag yàlla dana xiirtal ñaar as-sa'il ghafil wa as-sa'il kafir neen day xiirtal ci ñëw ñaar ñuy laaj kenn ki dafa yéefar la kenn ki nee na yàlla dafa dogal mu sàggan kooku mooy jullit bu sàggan bi nee na bu dikkee boo ko joxee nee na day dox sa digganteeg makruhaat ya nga waroon a def nga xam ne yow tey boo ko joxul woon da nga ko def nee na yàlla loolu la ci mus loolu tax ñu naan boo joxee alal fu alal ji dugg foofu la sa xol di dugg ñaare loolu tax lu mën lu bari la beneen bi ci des mooy boo joxee yéefar bi la nga xam ne moom nga waroon def ci lu xaraam nee na loolu la suñu borom di def mu dox sa digganteeg jëf lu xaram loola nga xam ne mu ndax ñaare ñooñu lu xaram rek la ñuy def waaye booy jox yow da ngay jox ngir yàlla ndax boo nekkee ci société bu ne dañoo woote téléthon wala dañuy def nangam doo toog croiser les bras da ngay jël joxe boo cay joxe nag da nga koy joxe ci anam googu ngir jëm yàlla kon looloo tax ñu gis ne kon lu bare gis nañ ko ci moom moo tax daana wax ne wa bi yanfa dunya wa uxra iyaali mun xisan kulla sa'ilin wa madin Sëñ Tuubaa nee na yàlla dama bëgg nga def ma képp koo xam ne kii dafa dem ba boro am bor yu dul jeex ak koo xam ne kii laajkat yi loolu yëpp na réglé wu loolu nag kenn du ko wax ba pare da doo tëral système bu koy daq looloo tax ñaare jeune bi comme xale yi nit ñi demee ci jamonoom doo ko gis ko xalaat parce que sëriñ baa nga ca àll ba fi nga demee war a sa xel war a topp ci fo ak yu mel noonu gisoo xale bu jigéen dégguloom po di fo dara yaa ngi ca àll ba di liggéey bi nga ñibbisee ñu ñaanal la nga ñëw rek ci gaaw rek da ngay daal di dem sa yoon moo tax ñaari bariwaana boo duggee ci réew mi économie bi ay daaru nangam ngay dégg daaru salaam daaru nangam yeneen a ngi fi mais dañ ko misaal njàngale la te ñooñu ay donga lañ ko loolu misaal la ci ne ñoom liñ tëral wax dëgg yàlla yoon la woo xam ne mën naa indi xeex ngir contre liñ tuddee ak ñàkk muy pauvreté wax na it wal tubasir sawil ulumi bi ilmi wa sawil jahli wal tarul li xiini wal tubasir sawil taallumi turra kon même jàng ñiy jàng xale yi jàng na nga leen dégale ci man bañ fàtte def lu violence kon am na loo xam ne boo ko bàyyi tey ndaw yaa ngi nii di jàng yor seeni daayira nekk ci biir université yu bari kon jërëgéen jëf foofu la waxtu wi jeexoon xëy na liñ bindoon bari na waaye waxtu wee jeex yal na yàlla boole dimbale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu